Donc la chambre criminelle du tribunal de grande instance de Dakar vient de renvoyer l'affaire de viol Ousmane Sonko contre Adji Raby Sarr. Un renvoi d'office prononcé par le président de la chambre criminelle qui a fixé la date de la prochaine audience ce sera le mardi 23 mai, donc à 8h. Mais vous aurez constaté que l'accusé principal, M. Ousmane Sonko, ne s'est pas présenté, comme il l'avait d'ailleurs déclaré. Ce n'est point une surprise pour nous. Nous, de la partie civile, défenseurs de la jeune dame Adji Sarr, nous sommes venus pour plaider. Parce que nous n'avons absolument rien à nous reprocher. Parce que la partie civile est prête. Parce que Adji Sarr, comme vous l'avez vu aujourd'hui, est prête à en découdre avec Ousmane Sonko devant la chambre criminelle. Mais quelle est la cause du renvoi? C'est un renvoi d'office. Donc c'est pour une audience spéciale qui sera tenue ici le mardi prochain. La réaction de Maître Moussa également qui a dit que problème de délai. Qu'en pensez-vous? Vous savez, les arguments des avocats ne m'intéressent pas ici. Ici, ce qui m'intéresse, c'est la décision souveraine du président de la chambre criminelle qui n'a pas écouté ces arguments, les arguments de l'autre camp, et de façon souveraine, usant de son impérium, les juges a renvoyé l'affaire au 23 mai, le mardi prochain, en audience spéciale. li ma leen mën a wax mooy loolu xaw ma ci dara loolu président moo ci xam dara man duma président bi dama ni chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Dakar nee na atte bi waroon jàll tey diggante Adji Sarr suma cliente ak Ousmane Sonko dàq na ko ba talaata bii di ñëw audience spéciale nga xam ne moom kenn rek lañ fay atte muy le 23 mardi prochain talaata bii di ñëw ñu war a jàkkaarloo waat tey xam ngeen ne amoon na juróom-ñeent atte yoo doon am 9 affaires mais bii di ñëw benn lay nekk muy audience spéciale nga xam ni Ousmane Sonko daa war a taxaw Adji Sarr taxaw Ndeye Khady Ndiaye taxaw seen avocat taxaw ku mën sa morom duma yéen ñëpp journalistes yi ngeen toog di seetaan sénégalais yi di déglu xam fan la dëgg gi féetee waaye liñ seetlu tey mooy am na ko daw bëre bi ku ñuy wax Ousmane Sonko nee na moom du ñëw xëy na moo tax mu xam lu tax du ñëw ndax dafa fa def fi mbax na nekkee benn bu dee da nga am say preuve wala say jumtukaay yoo war a indi ba tax kii atte xam ni yow liñ la waxal amul da ngay yàkkamtee ñëw waxoon na ko sax moom waaye tey ji li gis mooy Adji Sarr moo yàkkamti ka demoon daa yàkkamti ne tey moom daw na kii ñëw gis ngeen ko tey yéen jëpp journaliste yi mu nekk en forme pare pour wax affaire bi ni mu demee fi mu jaar lu waral lii yëpp xam nga Olof Njaay mu ne ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex ku neex ngay balballu wax lu la neex avant làmb ja waaye bis làmb ja yow rek yaay toog ca arène ba ca
ca digg géew ba war a bëri nag waaye tey am na ku daw. tey mooy ñëwoon nañu. loolu attekat bi moo koy gérer xam nga laa gérer. Maître Moussa nee na. Adji Sarr mi nga xam ni nee na dañ koo tooñ ti ba pare pour wane li tax ñu tooñ ko waaye kii ni daf koo tooñ anamu est-ce que mu ngi dund est-ce que dafa nalaw waaye dafa daw. Maître Moussa nee na page dafa bëri 71 pages déjà ak délai bi ñu leen may waaw li ñu leen may bëriwul 400. comment. est-ce que gisee loolu. lan. nee na du war ci document dafa bëri du dee ak yooyu noonu. waaw xam ngeen ne dossier criminel kenn du koy flagrant délit ndax dañu bëgg di gëstuwaat bii mën na ñaari at ak genn wàll depuis mars 2021 nga am avocat parce que amuñ droit enquête la instruction juge d'instruction amul droit